asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di am ak mbégteelu di kat yéen ci xibaaru météo yi di leen xamal ni kat taw yi ñoo xaar démb ñëw na daanaka asamaan si yëpp bët saalum réew mi digg réew mi ak penku réew mi fépp am nañ fi ay taw yu xaw a takku par yenn saa yi guusaay bi nag mi ngi fi ba tey ñu mën a xaar ay taw surtout ci suba ci bëccëg bi jëm ca ngoon loolu ànd ak guusaay boo xam day ànd ak tàngaay bu diis parce que boo xoolee comme taw yi mi ngi fi loolu ànd ak tàngoor boo xam day diis ay effort yu ndaw rek nga yëg ñaq-ñaq boobu nga xam dafa ànd ak nawet bi ñu xool nag nataal niir yi si Afrique sowu jant nu muy tëddee ay niir am nañ ko ak ay guusaay bi nga xam dugg na ci Sénégal bu baax daanaka ci réew mi yëpp dajal na fa parce que boo xoolee démb ak tey guusaay bi yokku na mën a indi ay taw ci bët saalum réew mi penku réew mi ba ci côté digg réew mi tey ji ci guddi nag jëm ci ëllëg li ñuy xaar taw yi mi ngi fii taw yi nag commencé ci penku réew mi diggante Bakel Tambacounda Kédougou foofu la taw yi tàmbalee mën a am ay taw yu xaw a yem diggante Kaffrine ak Kaolack ay taw yu xaw a ànd ak dënu ci côté Casamance bi asamaan su niis nag nañ ko am diggante Mbour Fatick Diourbel Ndakaaru ba Thiès mën a joxe ay taw yu xaw a yem par guddi gi mais asamaan si dina niis bu baax ci kaw nag asamaan si na xaw a dégage tuuti parce que yenn saa ñu am weer bi par yenn saa sax ñu am ay niis ci côté Louga Linguère ba ca côté Ndar côté Podor tamit naka noonu ak Matam foofu asamaan si na xaw a leer parce que digg réew mi ak penku réew mi mooy gën a niis mën a am ay taw ci bët saalum réew mi tàngaay guddi gi nag fa muy gën a tuute mooy Linguère na am ñaar fukki degré ak benn Ndakaaru na wàññeeku na tuuti parce que na am ñaar fukki degré ak ñett diggante Ndakaaru Mbuur ba côté Fatick ñaar fukki degré juróom-ñaar fële ca Podor foofu guddi gi mooy gën a tàng ñaar fukki degré ñett ñu am ko Tambacounda Kédougou ñu am ñaar fukki degré ak ñeent bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag àjjuma gi nu muy tëddee ay taw daanaka situation mooy gën a favorable parce que taw yi na commencé ci penku bi mën a ubale ci bët saalum réew digg réew mi ak côté penku réew mi ak sowu réew mi mën fa am ay taw yu xaw a yem diggante Ndakaaru ak Thiès mën a dem côté Mbour Fatick ak Saalum bi mën a dem ba ci Jolof bi foofu yëpp nañ fay xaar ay taw Louga ba Ndar foofu nañ fay xaar ay taw asamaan soo xam dina lëndëm lool ay niir yu takku am diggante Podor ak Matam mais taw yi ñu koy xaar ci suuf Bakel Tambacounda Kédougou ay taw yu ànd ak dënnu ba tax na tàngaay bi dina wàññeeku tuuti parce que boo leen xoolee Kédougou daan na am ay fanweer degré lu tegal mais ñaar fukki degré juróom-ñett la ñuy xaar parce que taw yi nga xam moom nañu am ci guddi gi jëm ci bëccëg mooy tax fanweer degré ñaar ñu am ko ci côté Casamance bi Ndakaaru am fanweer degré benn fanweer degré ñaar ñu am ko Thiès tàngaay bi fa muy gën a fësee mooy Podor mu am fanweer degré ak juróom-ñett xaw naa wàññeeku tuuti parce que démb amoon na ñeent fukki degré lañ fa doon xaar donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation bi démb am na ay taw comme ni ñu ko xaare woon ay taw yoo xam xaw naa maase tey yi ci guddi jëm ci ëllëg tam ñu ngi xaar ay situation xam mën naa ubale réew mi surtout ci bëccëg bi bëccëgu àjjuma gi donc mbokk yi loolu lañu amoon leen dax di daje ba suba ak jàmm wasalaam